ndax qualité xar yi dañoo bokkul am na xar moo xam ne tey soo amee 3 mois toll nu ko neex am na xar moo xam ne mën naa am 6 mois te du faj dara dëgg la mais si qualité xar mi daal na doon xar moo xam ni qualité bu mu mën a bokk génn na si mbote ba suy mbeem danañ xam ne xar moomu mat na tëb mën naa ar moroomu xaram waaye xar mu matagul ar xar moomu matagul tabaski macha allah léegi nag foofu it ñu xam ni la say sunna tabaski amul lenn lu si farata su dee xar mi ngay rey sunnatul mu akkada la su dee ñaari rakkaa yi ngay julli sa iid ba kooku am na ixtilaaf su dee imaamu Shafiya la ak imaamu Malik ak Anbal ak Anafiya am nañ ci ute waaye imaam Malik mi nga xam ni ci lañ tënku moom li mu wax def ni tabaski waajib la maanaam waajib la lu war la su fekkente ne ni nganta amut dañ lay exiger nga dem julli ji sa jullikaayu iid ba waaw kooku nag góor ak jigéen ñoo si yem jigéen bi laab ak jigéen bi laabul ñëpp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan exiger pour ñu dem sa julleekaay ba suñu demee jigéen ñi laabul ñu ber leen ci ginnaaw waaye yeneen yi si des nag dañ ko sopp aussi xotti si bu mu bees su fekkee am nga ko man nga ko waaye soo ko amul manoo ko soppun ko si góor nag waaye su dee jigéen la dañoo rëbb jigéen bi nga xam ni day sañse si bis bi génn si mbedd mi ndax looloo taxoon yàlla rëbb jigéen ñi bànni Israël yi dañ leen a rëbb jigéen waru see génn di sañse di wane taaram déedéet dëgg la jigéen nag soo amee mbubb mu rafet su dee day julli ji sa iid ba sariya may na ko mu sol mbubb mu rafet ma dem sa julleekaayu iid ba mais su ñëwee su duggaatee si këram bu mu génn lu dul soxla farat dëgg la parce que macha allah tabaski it nag Abdourahmane nga may ma tuuti ñu ñëw si ñi nga xam ni war na leen ak waru leen tabaski sooy xool fii si Sénégal ñi mu war bëriwul ndax tabaski ki mu war dafay doon koo xam ni day am dundu weer ba atum lëm boo xam ni du si am problème mu dund dépassu at dëgg la ngay doog a mën a génnee tabaski waaw su ko defee nag ki ñuy exiger ni ko far force da ngay tabaski mooy ki nga xam ne alalam mën na see dundal si njabootam atum lëmm te du dara du si war kooku nag mën na génnee tabaski waaye li si des nag mooy su fekkente ne ni ngir yi daganal nañu ni soo amee dundu boo xam ni mën nga koo dundee lendemain tabaski ak ba sa topp muy ñetti fan su boobaa soo amee loo mën a rendi nga rendi ko te yàlla tax waaye tabaski dees na ko lepp aussi ci ki nga xam ni dafa yaakaar fay waaye ki nga xam ni yaakaarul dara aussi kooku warta lepp ko tabaski beneen ba ñuy jeexale mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha illa ma kasabat alayha wa ma kasabat surtout loolu la yàlla wax yàlla nee na amul lenn lu ma leen teg loo xam ni dafa diis ak yéen loo yëkkati mu diis rek xamal ni yaa ko bëgg a yan sa bopp wala nga nangu sa moroomu mbindeef te yan la ko macha allah tabarakallah mbokk yi fa tabarakallahu mu ngi noonu seen émission Waajtaay Tabaski ñu ngi dalaloon sunu sëriñ Abdou Aziz Dabakh Mbaye fa tabarakallahu kon ni mu ko waxee noonu kon xar bu góor bi bu ñu tàppul defe naa ak bu jigéen bi soo amul bu jigéen bi bëyu siket moom it nga uti bu ñu tàpp bu amul boobu nga ut buñ tàpp moom it bu jigéen bi am tey daal am na ku ne ma bu jigéen bokkul ci tabaski béy bu jigéen moom daal béy bu jigéen lay bañ a dégg ci tabaski ak kay béy bu jigéen bokk na béy bu jigéen nag soo amul si ngay doog a mën a demee nag si nag macha allah nag bu góor waa ak waa koy topp noonu ba dem ba si gileem ndax yooyu yëpp dañ siy jàngatee ni yàlla daf ñu koo teg pour yombalal li nga wax rek laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa kon mbokk yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di gërëm suñu technicien bi Mouhamed Sambou Diarra Baye Dabakh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité bi kon mbokk yi di leen jox dig daje beneen émission beneen numéro ak beneen jëmm incha allah ak qadri wa miqdaari azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Baye Dabakh yàlla yombal أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرج عنك ويداه وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وهم له جند محضرون بحرمة بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم
amiin